سفر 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 صلاة الذي في كل سهر وفي سفر تسليما صلاة الذي في كل سهر وفي سفر أماني على ماهن مع العبس والسفر بوكي جلدي بوكي طالبي yéen waa daayiratu safar kennal Sëriñ Tuuba assalaamu aleykum wa rahmatullahi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam di delloo njukkal ko tedd ki Sëriñ Tuuba waaye di ñaanal al Cheikh Mouhamadul Muntaka Mbacke mu yàgg fi lool te wér di ko ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb Faal moomin mu yàgg fi lool te wér di ko ñaanal mboolem jullit yépp ginnaaw loolu tey dañ leen a indiloon benn xamle boo xam ne dañ koo defoon ci maam Cheikh Anta maam Cheikh Anta Mbacke borom gaawaat waajuram Cheikh Sidiya la ko tuddee mi ngi gane jamono 1866 ci Porokhane waajuram wu góor mi ngi tudd Mamor Anta Sali Mbacke waajuram wu jigéen mi ngi tudd Sokhna Asta Wala Mbacke gën a siiw maam Anta Njaay Mbacke Serigne Touba magee na ko fukki at ak juróom am jàngam mi ngi jàngee alquran ci Serigne Abdourahman Lo ak Serigne Mor Seck jàng na xam-xam ci Serigne Mamor Jaara Mbacke ak Serigne Touba ku teel a aju ci Serigne bi la nekkoon loxoom lay jooram daa topp ay digalam Serigne bi it fonkoon ko lool moo tax mu rafetalee ko Daaru Salaam boole koog juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ci ay taalibe ak moom muy téeméer wàcc ci moom gannaaw bi mu jugee ci géej gi di sant alhamdulillahi ala qudoomi li haasihi daari bila kuloomi keroog la natti fan ca weeru kori wa jool Anta Njaay laxasu xànd ak góor wa bii bis la Sidi Anta Njaay di màggal Daaru Salaam maa la ko wax maamookal man la ko taarixloo keroog màggal ga ñi bisu gaanu fàttali woon dem ga ku weddi lii nga dem ko laaj Cheikh Mbacke taawab najaay Cheikh Absa moo ko fekke moom la borom gaawaan yabal mu wooma ànd ak Sëriñ Damka ma ñëw mu réema keroog la naama taarixal ma bis ba Cheikh Bamba ñëw Daaru Salaam mooy bis ba moo tax mu màggal bis ba muy dem galwaa ngir tiis ya ak naqar ya ànd ak galwaa naqar wa xam ci xat ma Bambay dem géej dootu fa xam jeex boo dajeel jéena la géej dégg ma xamoon jaxat ma Bambay ñibbisi dootu fa am Daaru Salaam la ñuy gisee man Sidi Anta Njaay bisab ñibbeem ba lay bëgg a màggal ngir bégab soppeem ba su màggalee naqar wa ngir dugal ba manit ma màggal bég ma ngir bisam ba xanaa la màggal baatinab tukkeem ba moo war a màggal saaxiras ñibbeem ba bokk na ci ay liggéeyam daana dox diggante Serigne Touba ak tubaab bi moo njëkk a mool xasiida Serigne bi daana xàlli ay yoon yu jëm jaareem fa Serigne Touba ngir jàppandal taalibe yi dem ga bari na ay jàkka yi mu tabax yoon wa ak feneen daana dimbale nit ñi jamonoy bekkoor yépp dundal leen fayal leen bor mas naa séddale conteneur yépp nit ñi mu tolli ci 12 500 tonnes ku fonkoon jaamu yàlla la ak fàkkulu lew daana commerce bitim réew ak bay ci atum 1919 moo ëppoon alal ci réew mi ak ay oto dëkk yi mu sanci gaawaat 1906 la ëpp ci ab dundam fa la ko nekkoon sëriñ bi fekk na ko fa ak ñeneen daa yare ci jaamu yàlla ak topp sunna aji woon na Makkatal Mukarrama ci atum 1928 ànd ak ay kilifa yu bari bokk na ci sëriñ Mbacke Bousso ak doomam sëriñ Moulaaye Bousso ak sëriñ Fadlu Mbacke ak alxaaji sëriñ Takko Mbacke doomam ak alxaaji Ibrahima Dia ak sëriñ Mayoro Fall ak sëriñ Muudu Njaay Jóob ginnaaw bi sëriñ bi làqoo ci atum 1930 lañu ko génne réew mi yóbbu ko Sego mu am fa juróomi at ñu door koo may mu dellu si mi ngi fi bàyyi ko le premier mois 1941 ñu denc ko Daaru Salaam sëriñ Muudu Maamun Mbàkke moo ko jëkk a wuutu di ñaan yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barke tey ñaanal xalifaam bii di sëriñ Mamor Mbàkke mu yàgg fi lool te wér ak mboolem njabootam gi yépp wa kullu haamin wa antum bi xayri wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërëjëfati sëriñ
safar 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 salaatu lasi fi kulli sahrin wa fi safar